aisha yaay aisha nabi day waxtaan ak mom ba wax ko lolou liko kenn du sol dara yaay aisha niko ya rasulallah lolou dina doy war di ay goor ak jigen yu dajje kenn solul dara ah muniko way su boba goor du tal jigen jigen du tal goor ga yep genn nañu ci bameli waxon nako waja balin mama dem waja ca waja ca ga ca makka dañu and dem makka bima len di préparer pour armal manilen gaay armalu goor do sol dara wodo ben sango ben kana lolu leer na do jital do sol dara wodo ben serviette sango ben serviette ñu ni d'accord ñu xeydu ko ci car yi joge medine dem makka biñu duggé ci car bi mani gaay non na len do sol dara de ben tubab ñu len di ma oustaz mais duñu mëna sol caleçon de maniko non non duñu sol caleçon ah man dama ko don bañu tuddu nako oustaz mais slip nak mënuñu ko sol man ko kenn du sol slip mais oustaz kon taatu ne nak lañuy def de bëgguma ko tuddu waye non la mako laaj car ba nga fess del ma ngi ando nak wa planète tour maniko taatu ne lañuy def da seen bi deugal rek way dal khuburu bu asirat yalla ni ñu genn ci bameli serigne touba ni jamono suba tel lañuy genn ci bameli wa buñu genné jamono suba tel ci bameli cheikh ahmed bamba muni amal qiyamatu fa inda zuhri nekete te tangay bi genn di deg yep yow mal qiyam jamono yi midi la midi ñu yok jant bi du am tante du am mbar amul kuy tok ñeppay taxaw mota ñu tuddé ko yowmal qiyam bi su taxaway ba de nga alquran idha shamsu kuwirat wa idha an-nujumu kadarat wa idha al-jibalu sirat wa idha al-isharu tilat wa idha al-wuhushu hushirat wa idha al-biharu sujirat wa idha an-nufusu zuwijat وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت لب كي تخاف دارنا باي خيل دي يالا ني يالا ني يا ايها الناس اتقوا ربكم ان زلزلة الساعة شيء عظيم جاي لولو رك لونا دي يوم ترونها تذل كل مرضعة عما ارضعت jigen duy nampal jekki rek gis geej ci déborder asaman sa ngay xar new yu genn ci bameli mu jël dom ja rek sanni ni way fuma jëm daw ak ni jigen bëgge dom watara nas sukara wa ma hum bi sukara suñu borom ni nga gis nit ñi ñuy mandi ñu melni ñu mandi waye mandi wuñu walakin adhaballahi shadid rak gi suñu malaka gi suñu yalla gi suñu safara way yoy rek lañu gis nga gis kuy dox rek dama koy def ben way ni ma xana daga ma sa mos maniko lolu sama problème la ndax ma sna mandé ma suma mandi mom yowul ko rek lé bayil ma jangal la rek di mandi kat di doxé ci amal mom ni jamono tisbar jamono tisbar midi demi japp 13h ñepp taxaw nga gis ko xamni mu ngi lap ci biir ñakam gis ko xamni ñak ma ngi fi gis ko xamni ñak ma ngi fi gis ko xamni ñak ma ngi fi amna juroom ñaar ño xamni tante VIP lañuy ni bu geen yakam tumul dina len ko wax bal ma dem kadhalika al-mizan waqt al-asr ñu ngay pesé ji dé ñu ngay pesé ji fu ñu pesé ji ci bascule yo bascule yo xamni balance yo xamni duñu bayyi dara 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 jamono takku sa bori 17h rek 17h 17h moins 16h30 ñepp andado balma aline ma ngi lay nuyu job aline jëlal sa walis nga jël sa walis fo jëm damay pesé ji Cheikh Mami jëlal sa walis fo jëm damay pesé ji Cheikh Ibrahima jëlal sa walis fo jëm nga ni damay pesé ji ñepp gi and pesé ci jamono yi takusan
tegal tegal deux tonnes bakar tegal tegal tiaba 5 kilos et taxawal ne ñewal tegal yow mom jow mo la yobbe li nga am nga 7 tonnes de bakar كذلك الميزان وقت العصر ñuy tedd fi jam yi fa amma man saqulat mawazinuhu fa huwa fi 'ishatin radiya wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya wa ma adraka ma hiya narun hamiya bezen ba pare lu dess gattu bagasi fu ñu jëm wa hakadha tayran tilka suhf بالسعي وقت المغرب تمس بلتي يجن ملاكا ياغي تيري في جامي حاج مامادو گاي غاني ها ام سابيلتي يال نانكو جيلي نداي جور يال نالا يال فاي گاي يال ني ني جوخ لا سابيلتي لوخ نداي جور موي لان بوروم سيابا يو باري يال ني فا اما من اوتي كتابه بيمينه فيقول ها أم اقرأ كتابي إني ظننت أني ملاق حسابي فهو في عيشة راضية في جنة عالية قطوفها دانية كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية جتنا سما بلتين مودو جتنا moy yete harfu tambih la damay wax ni bokoy wax ci mbolo bu amé kuy nelaw te yewul waxoko ñepp yew ngani umqra'u kitabiya ay way jangaleen samay bulletin admina ndax ndey jor lañ la joxe inni zanantu anni mulaqin hisabiya babu zanna bobu babu halima nga koy yobbu borom xam xami do ko firé jortuna dedet salat woron na mani anni mulaqin hisabiya woron na mani bisu tay bi amna mo waral lima yalla joxone man mo ma duggal dama ko dan def ci lu bax baña def ci safar tay nak gay jang len mo ngi ni yalla ne fa huwa fi 'ishati radiya nu nugu neex gay tambali dut buñu keureum fi jannatin 'aliya mu nga ci aljana yo gëna kawé innal ladhina amanu وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا عجل لكم ويتبكون ولم أدري ما حسابي يا ليتها كانت القاضية ما أغنى عني مالي هلك عني سلطاني خذوه فغلوه ثم الجحيم صلوه ثم في سلسلة ذرعها 70 ذراعا فاسلكوه الله أكبر إنه كان لا يؤمن بالله العظيم تيل غتي غا خول سانو خوغوش بلتي يا ورك كاي وخال سا بوب داخ بغو نيت ني ييكو واي واي اكا نيهون لام موتا كي كامي باج ما جوخ مان خاوما ني وون الا رك لي بيتي تيمي واي واي تاي سما علال جا امانو ما جيري داخ داما سي دان فو رك ana ñima daan wax yow la ya ko yor ya yor beus bi ana ñu yalla boko ñakati ma ngi ñaan ngir yalla dama koy ñaan ku sa yaram tanu jox ko ki nga dental dama ko ñaan rek ngir yalla talibé lañ nak dañuy jël sarax waye tay damay ñaan ngir yalla
seyram tang ba ngay saraxé ki nga dendal même boudé monsieur le maire ministre jox ko ko rek yalla bindal la tiyaba ki dina ko denc ko way ma ngi ñaan bu kenn ñewat mané walam adri ma hisabiya xawma ni won ni la rek lebi ya laytaha kanat alqadi ma aghna anni maliya halaka anni sultaniya ma donon bour sama bour ki jereñu ma dara jekki rek yalla ni khudou jallen ko faqulu monotelen ko ñu door monoti summa aljahima sallu yobulen ko safara ñu ni yalla lutax mu ni geppul won yalla mani nak mani damay laaj rasulillah dañ koy jël nonu rek yobbu bir safara muni ma dedet fukka gi ni ñom lañuy def lool mani rasulillah yalak yalla ay way senegal de du len yow mi setan ci émission spécial gamu en direct fi ci dar ci deux tv way deglul dina la jox ñent bu def turum ben ñu ni barab ba nabi ni fa amma alladhina ala surati alqirada amna ñoo xamni yalla golo la len di def golo jekki rek jox nañ la stabilité loxo gauche nga wara dem safara do demé nonu safara dañ lay soppi golo du gene ma laaj du waral ñu lay def golo nabi ne fa amma alladhina ala surati alqiradati falqutat ma wax lan golo yi dar na bari de ma wax lan la wala ma bayyi mu jall ko xamul golo gis nga golo mani golo yi narna bari de ma wax lan la dama koy wax nak ngir buñu fi joge ñun ñepp ñu defaru xam nga ñan la nabi neena al qutat moy rambaaj ku wax ba ab digeunte ya mo xam la nga wax deug la mo xam du deug yalla neena kom golo mom yank rek lay def tol boko dugal mu yak bala mala yobu safara dama lay def golo nga dem safara gaay fuñu jëm allo wa cherif mami ah cherif de ngay waaw ah mais gis nga cherif may wax de ratatati di ama tijjil may ratatati de ratatati ba mu fess nga daal di dem montage genné yow li nga wax bayyi li ma wax ci cherif don te dama doye ni ba jëw ko nga dem tegal ko cherif sama digënté ak cherif yaq nga defé ni yowmal qiyam yalla dina la bayyi non yalla ne la dedet rasulillahi ne bo demé ca yow ba ñul faxu fi suri fatatuna afwajat tatararul bayan ba'ashatu sawi da ko ca fek nabi ne ko lola la yalla di soppi nga doga dem safara ma dem wa amma alladhina ala surati alkhanadir gay amna imam khukh de allahu akbar allahu akbar yal nañ ci yalla musul yal nañ ci yalla musul ma wax ñan la moy ahlus suhti war riba ñi nga xamni guerre rek lañuy dundé guerre corruption nga xamni ñu ngi la tek ci place rew mi tek la fa di la fay salaire waye kayu ci jamburi nga fay tardel bu ñu la neexalul do ko genné wala bok ñu lay fay nga do gëna mën kay yi di nekk neexal dal te ya nga am salaire bu yowmal qiyamé bo nekké say bilté loxo gauche bala ngay dem safara yalla na lay def bam fu xam na lu tax moy bam fu bu ro bu yoy bas ngeen ko gis bam fu dul wala lepp lay nekk bu amul ñax lekk yap bu amul yap lekk suuf bu amul suuf day jur doom lekk doom ñax comme amoloy bañ yalla def la bam lu ñew nga lek bu ñettel bi am naño xamni bu ñuy dekk ci bamé dañuy dag seeni loxo dag seeni ta dañuy waxtaan lek lek ba lañuy dugg ci rasulillah nañuy waxtaan tax ñu soppé Sénégal fiñu tollu war nañu defaru waat 95% julit ba bari li xew di xew dëkkël xi rek day sa diya tan yalla fay day sa xol dama ni li rek koor gi ni ba do ma def modou gol bal ma ñew fofu modou gol
dof bi dafa keuf lir bi ci genteli yegg ak mom ci étage bi ne dama koy sand ñu neexal neexal wuta ne da koy sand bu ñu bëgge yegg mu ne da koy sand amna modou gol nak ancien gol ñu ne ko modou gol kay bu ko sandé nga japp ko modou gol sol équipement gol soli ko da sam ñew taxaw ci suufu étage bi na dof bi sand sand dof bi sand rek modou gol dem teye lir bi ba paré ni ni gaay way say bo ma jappé do ma def ko du gol wax yalla la yalla fay am naño xamni lañuy dëgg seen loxo ak seen tank ñu ne doñu ñëw la ñu am naño xamni duñu gis ñu ne doñu ñëw la mu ne moy ñi nga xamni atté kat lañu ñu nga terminal juge lañu wala procureur lañu wala président lañu wala ministre lañu wala DG lañu wala chef de quartier lañu wala borom bi jabar yu bari la wala mu doon serigne wala mu doon président daïra mom dal day atté ay nit té muy atté bu ko tek ci yoon bo nekké yow mal qiyam do gis té yalla dé wa man a'rada 'an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawm al-qiyamati a'ma قال رب لما أجرتني يا أعمى وقد كنت بصيرا قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى كتر يمبي لن يلقى سيني لخم سيني تان ما دوكو رسول الله موي سنكيم بروبش خمك نيان لا ياي موي بالين موي xam nga koy dekk yowmal qiyam amo tank amo loxo doy dekk do gis te yow xam nga fa yang fi so gañu loy def man buma ne cipp ndax samay tank bañ ñu dak samay loxo ñu dak duma gis duma dekk suma jëm xam nga joju ñan alladheena yuzuna jiran nabi ne moy ñi lor seeni dekk dekado nabini man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyuhsin ila jari ku gam yalla gam bis mu mucu ba ñu ni ha mu ni der rafetal ci sa dekado kuy lor sa dekado mo xam da ngay tour ndox ca bedd ma mo xam da ngay gas ca bedd ma mo xam da nga ne ci sa deru dekado di ci wax lu ñaaw nabini bu yawmal qiyamé boy dekké do dekki walé loxo dé dekki walé tak am na ño xamni nak bu ñuy dekki seen karam yi day leer nañ ba wax ñal wa amma alladheena biyaddat wujuhuhum fa fi rahmatillahi hum fiha khalidun karam yi leer xam nga joju ñal bala malay wax joju ñal la joxna la téré yi dama lay wax bu ñuy rombu sirat serigne touba ni wa amal mururu ala siratin fa akaw waqta isha'in kana kama akaw dekete suba te lañuy dekk dekete ñu ngi ñuy dajale jamono ci sba bëgg ci fi jamono ci taku sa joxamil te jamono ci bis jamono yi ke fepp leundum dara du tak ñu wara jéggi sirat yawma yaqulu almunafiquna walmunafiqat lilladhina amanu zuruna naqtabis min nurikum qila irji'u waraakum faltabisu nura faduriba bainahum بسور له باب باطنه فيه الرحمة وظاهره من قبل العذاب ينادونهم ألم نكن معكم قالوا بلى ولكنكم فتنتم أنفسكم وتربصتم وارتبتم وغرتكم الأماني حتى جاء أمر الله وغركم بالله الغرور نكسرت أم نيو خمي سين جي موي تاك يالا نكو يالا ديفال wa ñooñu ñan la duga buntu aljana jéggi nañu sirat yalla fay jappi ci barke yonent bi ñu ga buntu ci aljana e yaw la kan man la monsieur le maire Mansour Faye fi ay affaire monsieur le maire doxu fi de waxal yaw la kan
ndar ndox fi yaw la kat Muhammadul Mansour Fay ñu genné ben photo Mansour xam nga ki gani ki kera ba ma jëlé sama xaalisu commune def ko ci ndar ni len luñu fay def ma koy def jël ses jël xaaliss joxé ni nañu ko def té yalla tax dafa melni ñaari sétama nga fawone Cheikh Mamie ak Cheikh Ibrahim dégg na ñuy wax kenn dama def ni ki la ndax koku ñu waxé ni non la rafété ci rek la ma wara jox xana ma laj kan la may dem bay laj Serigne Touba ni ma maray wax kan la mané ko khairul khadim baye basak bara mamidou no cheikh mbakiou baye serigne fallou mbake baye cheikh abdourahman mbake yakar cheikh ibrahima fall baye serigne modou moustapha fall baye serigne ablaye fall dar mamidou cheikh ndigal fall mamidou cheikh mbaye ngor ki kala mune ma ki moy rasoulillah walladhi faqa siwao bulen yuxu xam nga numay ñaan ku ne ci tante bi ku ne ka nga dendal ngay jox loxo niko bal ma ak bal na la ndax yalla jekal ñu bakari walladhi faqa siwa way joxante len loxo balon te len ak ma wax len koy koku walladhi faqa siwa ay way kamp yow lay deg lu nek ku ma la way walladhi faqa siwa yem wa dar wasiq alladhina taqaw rabbahum ila aljannati zumara hatta idha ja'uha wa futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha salamun alaykum tibtum fadkhuluha khalidin wa qalu alhamdu lillahi alladhi salaqana wa'ada wa awrasana al-ardha natabawwa'u min aljannati haythu nasha fa ni'ma ajru al-'amilin wa tara al-mala'ikata haffina min hawli al-'arshi yusabbihuna بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين والذي فاق سواه عائشة يا عائشة نبي دي وقتانك موم بوقت لولو لكو كين نصول دارا يا عائشة نكو يا رسول الله لولو لنا دوي واردي اي قورة كي جيجين يدجي كين صول دارا muniko way su boba gor dutal jigen jigen dutal gor ga yep genn nañu ci bammel waxon na ko waja balin ma ma dem waja ca waja ca ga ca makka dañu and dem makka bima len di préparer pour armal manilen ga yi armalu gor do sol dara wodo ben sango ben kana lolu leer na do jital do sol dara wodo ben serviette sango ben serviette ñu ni d'accord ñu xeynu ko ci car yi joge medine dem makka biñu duggé ci car bi mané gaay non na len do sol dara dé bénn tubab ñu leni ma oustaz mais duñu mëna sol calçon dé mané ko non non duñu sol calçon ah man dama ko doon bañu tuddu tuddu nako oustaz mais slip nak mënuñu ko sol man ko kenn du sol slip mais oustaz kon taatu ne nak lañuy def de bëgguma ko tudd waye non la mako laaj car ba nga fess delu ma ngi ando nak wa planète tour mané ko taatu ne lañuy def na seen bi deugël rek way la xuburu bu asiran yalla ni ñu genn ci bammel yi serigne touba ne jamono suba tel lañuy genn ci bammel yi wa buñu genné jamono suba tel ci bammel yi cheikh ahmed bamba muni amal qiyamatu fa inda zuhri nekete tangay bi genn di deg yep yowmal qiyam jamono yi midi la midi ñu yok jant bi du am tante du am mbar amul kuy tok yeppay taxaw motax ñu tuddé ko yowmal qiyam bi su taxaway ba de nga alquran idha shamsu kuwirat wa idha an-nujumu kadarat wa idha al-jibalu sirat wa idha al-isharu utilat wa idha al-wuhushu hushirat wa idha al-biharu sujirat wa idha an-nufusu zuwijat wa idha al-maw'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat lepp gi taxaw dar na baye xel de yalla ne yalla ne ya ayyuhan nasu taqu rabbakum inna zalzalata as-saati shay'un 'azim gay lolu rak lo ne de yawma tarawnaha tadhalu kullu murdi'atin amma ardat jigen bi nambal
djéki rek gis gi ci débordé azaman sa ngay xat new yu génn ci bamélé mu jël dom ja rek sanni ni way fuma djëm daw ak ni jigen bëggé dom watara nasa sukara wama hum bisukara suñu borom ni nga gis nit ñi ñuy mandi ñu melni ñu mandi waye mandi wuñu walakin adhaballahi shadid